ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. alhamdulillahi hatta yarda wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin al-murtada wa ala alihi wa sahabatihi zawi tamkini wa rida wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin yalqa al-muslimuna al-fawza wa rida. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun a nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla ni ma la ko dëxalee woon rek ab jullit bu ko nattu dalee dafa war a delloo boppam ci boromam te xam ne yow matérielu sa borom nga ay jumtukaayam nga moom moomu nag moom ay jumtukaayam lu ko ca neex sañ na koo soppandi te kenn sañut koo wax baatab lima waaye nit ki nag dénk giñ ko fi dénk mu yàgg yorab dénkaane bu yàgg dafa lay dem ba tuumaal la foo ne yaa ko moom waaye dénkaane bu mu yàgg yàgg ci sa loxo ba nga moomale ko sa bopp su ëllëgee bu ko borom soxlaa ba jël ko mbaamu soppandi ko ca rek nga gis ci sa bopp te fekk kooka moom ko xalalam dong mu la jëfandikoo waaye du xalali jàmbur. waaye ñun dañ fee yàgg lool yàlla dénk ñu suñ bàyyi ñu yàgg feek moom nga xippi rek jàngee wax ci bàyyi mu ne sama doom di mën naa wax baay bi nga lay xëy di la wax baay di jàng wax ba mën a wax baay jàng alxuraan di wax baay ba mokkal ko jàng xam-xam jàng école di liggéey ba tabax kër yore ay doom yi di ko wax maam yàgg googu yàlla dénk la sa baay ji nga yàgg ak moom da ngay dem ba foo ne yaa moom sa baay ji ndax yaa ngi sama baay ngay wax moomale ko sa bopp sa baay mii nag bis bu yàlla defee mu jël ab dénkaane bi rek te yow yëgoo ko woon ab dénkaane bi ci moom ba nga ko fay gis waaye nga ko moomale woon sa bopp dana tax mu métti ngay jooy ak toroxal sa bopp ak ñàkk mu ñëg teqali ko ci sa sago. loolu ma wax la moo lay dal ci sa yaay ji yàgg gi mu fi yàgg ba nga foo ne yaa ko moom mu xañ ko ñëpp ne sama yaay su ko defee maay taawam maay nàngam bis bu ko jëlee tamit rek nga gis ak soppandiku ci yow. sa jabar ji noonu xolof dafa féex loo ko dénk mu moomale ko boppam kii mooy su ni kene ko kii nag mu ne sama baay la di waxul yàlla de kii nag mu ne sama yaay la kale na nga ne mu ne mooy sama aaw bi sama jabar bi kii sama ñaareel bi kii sama ñetteel bi kii nag mu ne sama ñeenteel bi bu ko neexee sax mu ne mooy sama séet bi kale nag nga ne sama rakk la yépp sama rek kale nga ne sama mag la noona ngay demee fii nag nga ne sama kër gi la oto bi nga ne sama oto bi tool yi nga ne sama tool yi sama jiwu wi lépp yàlla la ko dénk nga génnee ci loxo bam set wecc moomale ko sa bopp yaa dëgër fit kuñ dénk nga lañ la dénk nga far nationalité moo ngi dal bis bu demee nag ba yàlla soppandiku ci ab dénkaaneem jël ko nag pexe xamatut sa baay ji mu xëy jël ko jël sa yaay jël sa doom jël sa jiw wi yàq ko jël sa tool bi jël lu ne sëriñ ñëw mënu ca tus yow nga dellu ca sang baay sang ko taxawal ko ci kanam jàkka gi ne allahumma innahu abduka waaye ba mu nekkee abdullahi yàgg na de
waaye yaa ngi koy door na mu ne allahumma innahu abduka yaa tarde mu ne lan nga ne abduka la di wa ibnu abdika wa ibnu amatika kaana yashhadu an laa ilaha illa anta yéex na di waaye booba nag bala yàlla dénkee lii lépp boo doon bàyyi xel dénkaane yàlla bi ca loola ne kii kan la nga ne jaamab yàlla la de kii nag nga ne jaamab yàlla la waaye ñun dañoo féex a féex ba ab xolof sax bu fi nekkoon ab tukulóor wala ab séeréer boo ne ko kii nag mu ne sama séeréer bi la sama tukulóor bi la sama naar gànnaar bi la waaw bu yàlla defee tasaruf day métti ba boo ca moom dara ngay door wax ne allahumma innahu abduka wala mu jël sa yaay nga ne allahumma innaha amatuka yéex na wa bintu amatika kaana tashhadu an laa ilaha illa anta yéex na kon nag yooyu yëpp moo ñuy sonal bu dénkaane yàggati sa loxo ba nga moomale ko sa bopp soo ko defee borom dénkaane ba bu ko jël see rek mbaa mu jot ca ak soppandiku rek sa xol bi am yeneen yëg-yëg yu wuuteeg ba mu ca defagul loola te loolu lépp baaxul looloo waral yàlla bu jëlee ab dénkaaneem li lay xamal ne moo ko moom bëggul nga wax genn kàddu lu dul inna lillahi wa inna ilayhi raji'una mooy xay ndekee li fi neexoon nag ñun ñi fi ne ñëpp ci yàlla dong la ñuy dellu yàlla ñi fi bàyyi woon ci coobareem rek kum soxla nga xuy ji ko loolu ngay wax yonent bi ne nattu bu la mën a dal nga wax bile baat yàlla dana la ko remplacer damm booba mu jangal la ko yëkkati say daraja jox la lu gën tamit li nga ñàkkoon moo dal Ummu Salmata jëkkëram dafa génn àdduna Abu Salma di góor gu baax man jabar lool dépense ba doy kàddoom néew mu am njariñ te xam nga jëkkër yépp bi ci gën a xées mooy jëkkër ju ñàkk njariñ te bari coow nekk tànqentaan nag nekk taxantaan ci sa kaw rek sonal la foo tegee sa téléphone bi sax muy xool message yi boole ko fiir te amul benn njariñ kii nag jëkkër ji dafa am njariñ lool ba jëkkër ja génnee àdduna rek mu jàpp ne ku mel ni sama jëkkër desatut ci kaw suuf yonent bi ñëw jaali si ko ne ko waxal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mu ne ko pour lan mu ne ko boo ko waxee yàlla yool la ca du ca xem dana la jox ku gën sa jëkkër ji mu ne ko yool bi de mën naa ko wax ngir moom waaye ku gën sama jëkkër ji moom góoman danaa ko xamati ndax xamu fi mu wax baat ya rek yonent bi ne ko wax ko rek ba mu ko waxee wallahi jàpp liggéeyam ténji liggéey ba jeex yonent bi sànni ko buum takk ko yonentoo gën jëkkëram téeméeri junne yoon di kon natt bu la mën a dalati yow jullit bi may déglu bu ca dolli lu dul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un boo ñàkkee sa baay ba wax ko yàlla dana la wutal baay ju remplacer sa baay ci yërmande da boo ñàkkee sa yaay ba wax ko dana la wutal ay mère yu remplacer sa yaay ci yërmande ndax ñàkk benn baay am ay baay ñàkk benn yaay am ay yaay ñàkk benn rakk am ay rakk yu dul jeex ñàkk benn mag àdduna bi yëpp soppeeku ne nangu ñoo taxaw di sa mag moo dàq loola su boobaa tamit bu sa alal yàqoo wax ko buñ la dàqee ci sa bureau bi wax ko buñ la dàqee ci sa classe bi wax ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'una ku ko wax loo mënoon a ñàkk ba tax nga wax ko da nga xam lu ko gën ba fàtte ko en même temps yàlla tamit payor la ca payor bu dul jeex yonentu bi ne képp ku yàlla teg nattu nga wax baat yile ak lu mu yàgg-yàgg nattu ba la mu yàgg-yàgg nga wax lii yàlla dina la bindal ci payoor lu tool ni moom tabaarakallaahu ci fi la lool dalee ba bis ni ki tey moo tax ma ne man usiba bi musibatihi fa ahdafa istirjaan wa in taqaadama ahduha katabalaahu lahu min al ajri mislahu yawma usiba xadis la bopp yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mu nekk lu wér a wér a wér kon nañuy delloo suñuy bopp ci yàlla xeeti nattu yi la yëpp yàlla muñ loo ñu bu ñu dalee nañuy delloo suñ bopp mu ni ma ni yëpp maanaam tamit ci yàlla suñ ko defee rek yàlla fay ñu te gis nga waxoon naa la ko sabru ala muñ ba li la sa borom sant nga def ko moo ëpp doole ku ko def yàlla bindal la juróom-ñeenti téeméeri daraja
daraja bi ci nekk moo ëpp diggante asamaan ak suuf ñetti yoon. yow mi muñ ba li la sa borom sant nga def ko ci wastabir li ibadatihi waaye boo muñee ba li la sa borom tere yëpp nga bàyyi ko wan ko gannaaw loo defati dafa laa rëcc waaye toggoo ko bam ñor yàlla bindal la juróom benn téeméeri daraja bi ci nekk mu ëpp asamaan ak suuf ñaari yoon gawam def nga wasbir ma nafsaka ma alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi fekk na yuriduna wajhahu waaye nag bu fekkee da ngaa def sabru fii ci wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi su boobaa mu bindal la ñetti téeméeri daraja gi ci nekk moo ëpp asamaan ak suuf wenn yoon kon sabru xalaa moo ëpp doole sabru xan tegu ci sabru fii moo ci gën a suufe daraja ci mbooleem darajaatu sabru yi su ko defee nag kon jëlal sa bopp delloo ko yàlla bañ a tawat yonentu yàlla ayuba ba ko nattu ko dalee këram tas soxnaan sa ñaan ko baat ndax góor ñu bari yow jëkkër ji boo mënatul ni tàppaas la tas boo wéeratul ni tàppaas la tas yusufa ayuba loolu ko dal dam ko dalee lu wax anni masaniya duru wa anta arhamu rahimina lu ca yàlla teg fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min durrin seeti ko ca anbiya yi aaya 84 gis nga ko timit yonentu yàlla Yunus ibnu Matee ba ko nattu bi dalee itam ñu bon ña mu xëy rek wan leen gannaaw jéppi naa dëkkateeg ñoom gàddaay ci lu ndigal sama borom dugg ca gaal ga paan te loolu bu ma saana am rek jaam buy daw sangam moo koy waral ñu wantale bant ba dal ko gaa yi sànni ko ci biir géej gi jën wu mag ñëw wann ko waneen jën ñëw wann jën wa ko wann mu nekk ci ñetti lëndëm ak géej gi lëndëm ak jën wu njëkk wa lëndëm ak jën wu ñaareel wa waaye lépp da koo delloo yàlla ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimina lu ca tegu fastajabna lahu wa najaynaahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minina ba bu waxee di delloo ba fu yàlla ne na bam ñu xooyee huyu nañ ko musal naa ko ca njàqareem ga noonu laay musalee ñi ma gëm seeti ko ca anbiya yi aaya 87 jëm ba ca 88 da nga ci fekk loola gis nga ko timit saxaaba yonent yàlla Muhammad yi ba leen njàqare dalee ala kulli haal ñu joxanteeg Abu Sufyaan rendez-vous ba ca palaasu Badar ba waaye nag fekk Badru suxra la yonent bi ne danaa dem de fekk gaa yi ñu ngi leen gaañoon ca Uhud gaañ yu métti yu bëri nanguwu ñoo dem juróom-ñaar fukki ñu dong ñoo ko topp ñoom ñu ne fekk gaa yi dañoo ñëw ne fekk inna naasa qad jama'u lakum fa axshawhum fa zaadahum imaanan lu ñu wax qaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil dañ ko defee lu ñu wax lu ca tegu fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu wattaba'u ridwaanallah seeti ko ca Aali Imraan aaya 174 ko dem na ko ci fekk gis nga ko timit tabaarakallaahu ba njàqare dalee yonantu boobu mu ñàkk doom di ab yonantoob yàlla mu taxaw ne rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru waarisiina Ibrahima ak ña ca aju ne ko yow yàlla ba ma bàyyi may ku wéet waay yow yàlla yaay gën ci kuy doonaloo lu ca tegu fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yaxya ki waxoon lii mooy Sakariya ba mu demee ñàkk doom jabar ja màgget mu ne sama mbir duma ko tawat kenn dama fenn di seeti maam yi yàlla dong laay talal sama loxo ne rabbi laa tasarni fardan wa anta xayrul waarisiina lu ca tegu natiija ba mooy résultat ba mooy fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yaxya wa aslahnaa lahu zawjahu lu ca tegu suratul anbiya yi aaya 90 jëm aaya 89 jëm ba ci aaya 90 boo demee da nga ko ca fekk kon ñi ne ñëpp bañ jëlee seen loxo talal ko yàlla résultat ba mooy fastajabnaa gis nga ko timit ab yonentu ñu koy pexeel pexe ya métti pexe mu nekk ñu teg ko bëgg koo rey mu ne duma ca teg dara man daal wa ufawidu amri ilallaahi ndax yëg naa ne inna laa basirun bil ibaad sama mbir yëpp jooyal naa ko yàlla résultat ba lan la fa waqaahu llaahu sayyi'aati maa makkaru mu mucc ca
mën nga seet ko suratu Xaafiri aaya 44 ba ca aaya 45. kon lii lekk mooy li am solo moo tax yonent bi daan def lu mbir métti métti ñàkk dafay wax ne allahumma ikfini bi halalika an haramika wakfini fadlika amman siwaka yow yàlla li nga xam ci lu leew fa bëri jox ma ca walis lu xaraam soxlawuma ko nang ma fegloo li nga am ci ngëneel walis ku dul yow ma tuur sama kanam kenn. waaye gis nga ko timit yonentu yaa ngóog gis nga ko yonentu yàlla ayub yonentu yàlla yaquba ko mbir mi dalee mu métti lool ci ñàkk doomam ji leen di jooy ba defee tut bët lu mu wax innama ashku bassi wa husni ilallahi waaye bu fa résultat ba xamee rek mooy ala kulli haal dem leen ngeen jël sama yére bi sànni ko sama baay dana mujj rek dana mujj gis maanaam njàqare ga demoon ci dana dàqu. kon nag loolu lépp kon résultat yi yëpp mi ngi résultat wu muñ daal mu gudd mu gàtt daal mooy muuñ ku muñ da nga muuñ waaye ku dul muñ ba pencam yàlla doo muuñ. yow jigéen gi say muñal boo ëllëgee da nga muuñee doom ju baax. yow borom kër gile sa jabar yi xaw a doy waar lool muñal boo ëllëgee sa kër gi dana taxaw waaye di xutur yi dama am fulla ku ma lu xër bi ma jox xër bi la ñàkk fayda ba sa kër tas nga ñàkk fulla ba sa kër taxaw a ko gën xam fulla ba sa kër tas nga ñàkk fulla ba sa kër taxaw a ko gën. waaye tamit yow élève bi di jàng xeewul teel muñal teel a xeewu ya waaye jullil de muñal tardé añ ya muñal dóori professeur yaag yépp bu ko liggéey rek da nga nekk cadre xilif say morom. yow jàngkatu alquran bi muñal dóor ya rafle ga ak maanaam xas yaag ya ca xaju bu ko liggéey da nga am résultat wu nekk sëriñ daara mbaa nga nekk ilimaan mbaa nga nekk ambassadeur. waaye yow liggéeykat bi le di xen waay saako ak loo mën a def yow mi ambulant di laxasoo ay darab muñal yaa ngi wër di hut koo jaay bu liggéey da nga muuñ ba nga toog ñi lay wër ngay jaay. yow muudu bi dëkk bi métti na muñal wallahi bu liggéey da nga ñib si yore say mbokk yore say mag yore say rakk tabax kër dugal ci sa yaay yóbbu ko Makka yóbbu ko Faas yóbbu ko ci ay teraanga yu dul jeexati. kon daal ku muñ bu ëllëgee da nga muñ waaye ku dul muñ ba pencam yàlla doo muñ mukk. kon nag lu ja xama ngi nii nañ roy yonent bi dafa daan wax ne ma asaaba abdan hammun wala xusnun fa qaala allahumma inni abduka wa bunu abdika wa bunu amatika naasiyati bi yadika maadin fiya xukmuka adlun fiya qadaa'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka summita bihi maanaam samayta bihi nafsaka aw ansaltahu fi kitaabika aw allamtahu ahadan min xalqika aw istasata bihi fi ilmi alxaybi indaka an tajala alquran alazima rabia qalbi wa nuura sadri wa jala xusni wa dahaba hammi illa adhaba allahu xusnahu wa hammahu wa abdalahu makanan faraxan. hadis la seeti ko ci imaam Ahmad moo ko solo ak Bazaar Abu Ya'la Hakim yëpp solo nañ ko. yonent bi nee na xamul benn njàqare buy dal ab jullit wala tiitaange jullit ba delloo boppam tàllal loxo yàlla ne ko yow yàlla man sa jaam laa di doomi sa jaam bu jigéen muy jéebéer sama jubb mi ngi sa loxo sa xatte dong mooy wëy ci man sa xatte bi li nga dogal maandu na gërëm naa ko maa ngi lay xooxee ci wépp tur woo tuddee sa bopp wala nga wàccee ko ci sa téere bi le wala nga xamal ko kenn ci sa yonantu yi wala yow yàlla yaa jagoo xamam istasarta bihi yaa ko jagoo fi ilmil ghaybi indaka maa ngi lay ñaan yàlla nga wàccee lool lépp alquran te mooy naataange xéewa rek loolu li mooy jamonoy naataange rek ndax loolu li bu jotee lay mbayoon léppay ñor lépp neex loolu li nag balaa gën a neexati mu dajeeg tabaski
sëñ Moussa Ka mu mën a way moomu ndeysaan pëlëb sëñ Touba boobu di ko héeme yàlla may ko lool ci olofal moo daan way sëñ Mbàkke Gaynde Fatma Cheikh Mbàkke la doon way ne ko Cheikh Mbàkke ñam naa la yaay mos dolli waat naa ne yaa raw tëbaskeeb lolli kon rabiyax jooju laat moo tax ma andil la ko mooy jamonoy lolli lépp ñor yonent bi ne defal loola muy lollik sama xol muy alquran defal leer ak sama dënn muy alquran defal lii huññi sama njàqare muy alquran defal lii demee sama tiitaange muy alquran yonent bi nee na njàqare gu mën a dal nit mu wéet jàng ñaan gi yàlla dana ko demee njàqareem ga dana ko wattee ak mbégte yow yàlla ñu ngi koy ñaan di ca xuutu mbooleem jaami yàlla yi ko xam njàqare maa ngi la yóbbuwaale ci allahumma inni abduka wa bunu abdika wa bunu amatika naasiyati bi yadika maadin fi xukumuka adlun fi qadaauka asaluka bi kulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw ansaltahu fi kitabika aw allimtahu ahadan min xalqika aw istasarta bihi fi ilmi alxaybi indaka an tajala alquran alazima rabia qalbi wa nuura sadri wa jalaa xusni wa zahaba hammi yàlla nga ko defal ko mboolem ko xam njàqare jàng naa ñaan gi xuutu gi sama bopp xuutu si mboolem borom njàqare yëpp yàlla nga wëlbati leen seen njàqare ya def ko muy xéewal ak mbégte borom njàqare ya nekk ca néegu sëy yu xat ya waay yow yàlla yaatal leen borom njàqare yooyu wujjee di tibbante ay tànk soppi ko ak juboo ak naataange borom njàqare yi nga xam ne njaboot gu doy waar moo leen tere nelaw ñi ragal gàcc ci seen biiri mbokk yàlla nga jubal seen njaboot ba mu soppeeku mbégte ci ñoom yow yàlla borom njàqare yi nga xam ne seen entreprise ya ma ngay daanu ña ngi leen di teg ay taxes yu ñu mënul dara yàlla nga taxawal leen seen entreprise ya borom njàqare yi nga xam ne xamuñ sax buñ reeree duñ xañ buñ reeree duñ ndékki xamuñu dara yàlla nga wattee leen koom-koom ak naataangeeg xéewal borom njàqare yi nga xam ne dañoo yëg feebar ci seen i yaram mu tere leen a nelaw médecin ne mënuñ ca dara dee rek la ñuy xaar yow yàlla yaa yore saafara yàlla nga saafara leen borom njàqare yi tëj ci seen kaso ya ñoo tooñ dañ leen a tooñ seen mbir a leeragut lépp yow yàlla nga xettali leen xuutu leen remplacé leen ci ñaan gi nga xam ne maa ko ñaan yonantu bee ko wax ma xam ne ñëpp mënuñ koo mokkal ñëpp mënuñ koo gis yàlla wërsëgal ñu ñi tiim ko nii ma ne kon xuutu naa ci mboolem jaami yàlla yi yàlla na ko yàlla def ci barkeb yonantu bi defal ñu ci liñ bëgg lépp defal ci mbooleem jaamu yàlla yi liñ bëgg ñoom ñëpp yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def kon borom jàqare yaa ngoog kenn ku nekk la dal rek ba nga xooxee yàlla baxee ko sa bopp rek sotti na kon tuddal naa la fi ay yonantu kenn ku ne ba nga jëlee sa bopp jox ko yàlla sa résultat ba mooy fastajabnaa ca ayuba fastajabnaa ca yonantu yàlla yunus ibnu matee fastajabnaa ca yonantu yàlla Sakariya ñàkk doom nga kon ku jël njàqare dal ci sa kaw nga jël sa ronqa ngi tuural ko yàlla xaar ba mu guddi kenn gisu la nga njàppul tooy xet tàllal say loxo yàlla ñaan ko billaahi da nga xam ne yàlla gaaw ci xettali ku jàq yàlla gaaw ci huyu ku ko xoox moo ko bañ ba waxal boppam ne wa isaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai iza daani waay yow yonantu bi bu la sama jaam yi laajee ndax man dama sori bañ may joxor ndax dama jege ba ñuy diyaaleeg man fekk dañ ne ko a qaribun rabbuna am baidun wala a qaribun rabbuna fa nu naajihi am baidun fa nu naadihi bañ ko waxee yonantu bi rek aaya ja wàcc ne wa isa saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai isa daani kon ku xoo yàlla xam ne yàlla ku jege la kon yàlla ku jege la ku ko xoo mu xettali la laaj ko Yaquba jooy ba deseetut bët waaye keroog bañ ko bégalee ne ko Yuusufa ngay dund te moom xamoon na ko daan leen wax ne inni la ajidu riiha Yuusufa lawlaa an tufanniduunii keroog bañ ne ko mooy buur ba gaaye ne ko gis nañ ko lam wax rek dafa ne ala ay diinin taraktahu ci ban diine nga ko bàyyi mu ne ko ala diini islaam diini abaihi wa ajdaadihi Yuusufa Yaquba ne qad tamma ni'matullaahi ala Yaqub wallahi xéewala yàlla mën na ci Yaquba bañ na ko sa doom ji sànku na ay xata ngi nii gisuñ nañ ko léegi
mu ne mbaa diineem yàquwut ki yéen diine ngeen ko bàyyi mu ne ko diine jën ko bàyyee woon de tey la ko gën a gëm mu ne alhamdulilah sama xéewal mag kon waajur yu bëri bu seen doom yi fàddoo ña ngay ragal ndax nekkuñ fa di yàqu doom yooyu la ñoo gën a xées doom joo xam ne foo toll yaa ngi fen loo sa baay rek loolu moo gën a xées kàcc loo sa baay mooy ne sa doom bu sa baay laajee an sa baay yóbbu nga ca daara ja mais an sa doom ji mu ne ma ngi ca daaraay sàngam di jàng de ndeke yow jàngoo kon kay yaa ngi waxloo sa baay lu dul dëgg yaa ngi waxloo sa yaay lu dul dëgg yaa ngi waxloo say mbokk lu dul dëgg an sa doom mu ne ma ngi ca bitim réew dafay liggéey nga nekkee fa naan sàngara topp jigéen ñi yaa ngi narloo sa baay te loolu baaxul leen lu nekk la nga tàggoo xoon ba dem ca rek nekk ca te bu ca humpanteeg sa waajur yi mukk waaye loo nekk lu dul loola te buñ la laajee ñoom ñi foo ne yaa ngi ca loola yaa ngi leen di fenloo di fenloo say soxna yi di fenloo sa mbokk yi di narloo say waajur yi ak sa xarit yi ndax foog nañ ne li nga tàggoo xoon ba dem ca nga ne ndeke yaa nga topp sa bakkan di dorogeeku di naan sàngara di def yu kenn xamut loolu lépp lu bon la kon yaa ayyuhal lazina aamanu ista'iinu bis sabri ngoog moom la ñu yàlla sant waaye wa salaati julli nag danaa ci ñëwaat sax mu gën a yaatu ndax dana ko tuddaat ndax julli dafa xam doole mooy loo xam ne bu ab jullit juddoo moom lañ koy njëkk a préparé ba nga juddu rek lañ la njëkk a préparé noddal la liqaamal la tertoo la nodd ak liqaam ñi nga xam ne ñoom ñaar ñooy rakki julli kon moo tax na boo deexee rek lu ca tegu dañ lay jullee duñ noddaat duñ liqaamaat diggante baa jege ba jërul baamu kon julli ay jumtukaayam lañ la njëkk a tertoo yow julli bi nga juddoo nga ñëw màgg yonentu bi ne boo xamee juróom-ñaari at mbooleem ponk lislaam yi li ñuy bëri ba njëkk a santaane nañ la ko njëkk a sant mooy julli mu ne sa juróom-ñaari at boo lànkee mu ne nañ la bàyyi ba nga xam fukki at boo lànkee nañ la dóor fudd sa ndigg dóor yoo xam ne du nàccal yaram ya du nàccal cër du damu yax ba nga demee ba dee julli lañ la mujj defal moom lañ la mujj defal ci kaw suuf tëral la jullee la ba nga deexee bañ suul la wane gannaaw julli lañ njëkk rek la ci sa biir bàmmeel malaaka yi ñëw seet ndax julli baax na am baaxul su baaxee lépp baax donte xam na lu bon su bonee lépp bon donte xam na lu baax su ko defee kon mooy passeport mooy visa wu àllaaxira bu baaxee rek da borom jàll duñu vérifier passeport duñu vérifier identité duñu vérifier kayitu juddu waaye bu bonee ñu refoulé boromam téye ko donte xam na junnee passeport junnee kayitu juddu junnee identité lépp keroog lañ koy gën a toroxal kon julli moomu fooree nii yàlla digal nañu ko ci juróomi xanam digal nañu nañ ko wattu ci xaafisu ala salawaati digal nañu nañ ko taxawal julli ak taxawee julli duñ benn moo tax mu ne wa aqimu salaata taxawal julli mooy julli goo xam ne boo ko taxawalee doo fen doo sàcc doo jëw doo lekk xal li jàmbur ndax inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari kooku mooy wa aqimu salaata waaye digal nañu nañ ko sàmmoxanteeg waxtu wa inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta digal nañu nañ ko préparé laab ak ndox bu ñu xamee ngànt ñi tiim ci yaa ayyuhal lazina amanu idaa qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi waaye tamit digal nañu nañ ko defee ca mbooloo ma ci warka'u ma'a raaki'iin ba yàlla digalee julli nii texe xadeeg nit ñi seen ak mbon ñi xaaj ñeenti xaaj bu njëkk ba ne yaa santaane julli gëmuñ julli huñ ñooñu Abu Jahlin mooy seen jiit safara lañ jëm moom fala sadaqa wala salla moom ak ñam jiite woon ñoo moom maa salakakum fii saqara qaalu lam naku minal musabbina ñaareelu xaaj ba moo ne gëm nañ julli waaye nag yow yàlla daal julli wuñu gëm nañ julli mais julli wuñ ku ko wax yahuud yi ak maanaam nasaraan yi ñooy sa njiit yaa ak ñoom yéenay bokk dugg safara benn xur wu ñu tuddee xayu moom la alquran ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna xayyan ñetteelu xaaj ba nag gëm nañ julli ñu ngay julli mais ngistal bu ñu gaa yi gisee ñu julli bu ñu kenn gisul duñ julli bu ñu jiitalee ñu jàng saar yu gudd rafetal ko buñ jiitee ñun kenn ñu julli ñun kenn ñaawal ko ñooña safara lañ jëm moom wa isaa qaamoo ila salaati qaamoo kusaala yuraa'uuna naasa wala yadkuruna allaha illa qalilan ñeenteelu xaaj ba rek ñoo mucc yonentu yàlla Muhammad mooy seen jiit yàlla nañ ca bokk ñu gëm julli di ko rafetal sàmmohanteeg waxtu waag laab ak ndox gaag teewlu gaag toroxlu gaag mbooloo maag njàpp la ñooña nag yonentu bi mooy seen jiit mi daan wax ne sama xol li koy seddal mooy julli ñu nag moom ñooy bokk dugg aljana
ci walladina hum ala salatihim yuhafizuna ulaika humul warithuna alladina yarisuna al-firdawsa hum fiha xaaliduna. kon loola mooy julli di jaamu yàlla gi nga xam ne mboolem jaamu yàlla yu ñu jaamoo yàlla ci saahir mu ci ëpp doole. gële di muñ di jaamu yàlla goo xam ne mboolem jaamu yàlla gu ñuy jaamoo yàlla ci baatin mu ci ëpp doole. ñoom ñaar yàlla boole ko digal ñu ko ci benn aaya ci yaa ayyuhal lazina amanu sta'iinu bis sabri was salaati inna laaha ma'a saabiriina. kon dafa ñoo xoo ñu huyu ko mu digal ñu boole ko dëxal ñu dafa ñoo digal dëxal ñu. ista'iinu bis sabri was salaati kooku digle la waaye inna laaha ma'a saabiriina dëxal la. wala ñu mënuñoo nag ku bëgg a xegg ci lañ la ku bëgg a jot ci liñ la dëxal da ngay nangoo def liñ la digal. ku def liñ la digal jot ci liñ la dëxal mooy ne ku nangoo julli nangoo muñ da nga ànd ak ndimbalal yàlla ci lépp loo xam ne yaa ngi koy sóobu. kon nag loolu mooy ñaareelu yaa ayyuhaa ji nekk ci suratul baqara ma dëxaloon la ko def ca yow ñetti waxtaan. xam naa bu subaa ci waxtu wi ci kartanal yàlla ma dugg ak yow nag ci ñetteelu yaa ayyuhaa ji boobaa ngeen xubbi ko mooy yaa ayyuhal lazina amanu kulu min tayyibaati maa rasaqnaakum washkuru lillahi in kuntum iyyaahu ta'buduuna. foofu yàlla dafa ñuy digal ñi lekk xalal ju lew bàyyi xalal ju xaraam nañ koy sant boole ko di ko jaamu. kon nag topp leen ma suba ci waxtu wi insha allahu ma sof ak yéen li ma sosoon ak yéen. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.